baax a baax waaw tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy dégg nañ si tamit Macky Sall mu waxaat ne coup d'état mu ñaawlu coup d'état yi am si Afrique quoi waaw ñun ñoolu africain yëpp a koy ñaawlu mais moom warul ñaawlu coup d'état di am de moom day ñaawlu président yi ñuy doxalee parce que président boo gis bu dëkk boo gis ñu coup d'état fa rek président bi moo am nu mu doxalee ñu neexul population bi mu mujj yooyu yëpp mooy mujj tourné si moom ba gars yi coup d'état ko ñu mel ni comme moom ñuy def ñett ku président politique yi waaw ku ànd moom ànd moom xel yooyu yëpp bokk na si ñoom président africain ñu bàyyi mandat jeexee xëcc beneen mandat boo xoolee yu si bëri loolu ñu jox seen mandat day jeex wala population bi jàpp tëj fii wala jàpp ray fii loolu waral coup d'état yi moom na bàyyi xel bi loolu baax ko ci Ibrahima moom su forcé ni day am troisième mandat boo wax population bi dina génn te bu boobaa dina jéem a jàmmaal ak ñoom te boobaa jéem mën naa mais ñaanuñu ko yàlla nag waaw nañ ci bàyyi xel ñoom président Afrique bu baax jéggi nañ Mimi Touré ak Sonko mais yaakaar naa ni loolu du kii quoi parce que Mimi Touré Sonko bi mu fi waxee nag si élection yi passé Sonko bi nag tantaan bi nañ def débat public Mimi Touré li mu ko tontu mooy boo bëggee ñu def débat public mooy nga nangu ni ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga sëriñ si ak di saaga waate nangul ni yow yaa nekk seen ginnaaw comme que moom mi ngi koy jiiñ yooyu ba pare tey mu bëgg a mer ngemb bëgg a ñëw ànd ak Sonko loolu moom du avantage Sonko xaw ma nag dëggalam déet mais comme que ñi ngay rumandaan moom nañ bàyyi tax su Mimi Touré si seb la bokk xëy na ñoom Khalifa Sall ñoom Barthélémy Dias gars yi mel mën nañoo comprendre parce que biñu ñëwee APR benn bokk yaakaar gis fa noonu ñoo teel a daw génn kon nag Mimi Touré moom mënuñoo d'accord mu ànd ak